ñun ñëpp ko bokk. Macky Sall dafa bëgg lu yomb. affaire yi caaxaan yooyu ñuy def. loolu waruñ koo seetaan sax saa yu ay élection ñëwee nga tànn ki nit ñi jox bopp ki nit ñi bëgg nga seppi ko ci élection yi. mais loolu coup d'état askan la. nuyu niñ koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ñu ngi jàkkaarloo teg Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Junior niñ koy defee analyse yi nga am ak moom par semaine bu nekk ñu koy dajale li nga xam ne rek mooy xew ci semaine bi ñu ànd ceeg sëñ bi mu jàngatal ñu ko dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu ànd ci biir waxtaan bisimilah sëñ Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أنشأ بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليشهر على الدين كله وكفى بالله شهيدا من يطع الله ورسوله فقد رشقت ومن يعصنا فقد هوى وفرط وضل ضلالا بعيدا ونعوذ بالله من كل شر وسوء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضيت بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا عليه أفضل الصلاة وخير السلام وكي جلدي جنا وبنو سانت يالله جلدي يونس عليه الصلاة والسلام sant Aseyxul Xadim ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ay rakkam ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne moom lañu bokkal suñu réew muy Sénégal suñu boroom yàggal leen mboolem kenn ku nekk ci ñoom rek ëtt ba nga xam ne yaa ko jiite muy sa ëttu maam suñu borom yàggal la ca ak mboolem sa taalibe maam ban naal yi nga sumb ngir liggéeyal ko sa maam nga ànd ak sa taalibe maam yépp di leen nuyu yéen waa IYAT-TV sëñ Fallou di la jaajëfal bu baax a baax ci déplacé wu gi teew gi nga fi teewaat tey may gën di soññaat mbokk yi bu baax ñu gën a abonné bu baax a baax ci IYAT-TV seen la boo xam ne leer na ma ne askan wi la fi nekkal moo waral ma ciy génn waaw kon nag maa ngi soññi ñëpp ci ñu gën a abonné ñu am 1 million abonné incha allah ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen dalal ci seen kër tey. jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke kontaan nañ ci loolu. kon nag nañu répondre appel boobu. di ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy chronique de la semaine bi nga xam ne moom laay wax liñ ciy jiital mooy ndaw ñi nga xam ne jamono yi fan yee jàll jotoon nañ ci laal mais yaatuwutoon li nga xam ne moom lañ ci jiital mooy suubu gi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy suubu ci yoonu géej gi waaye tamit ñu gis ne bitim réew ga nga xam ne ñoom fa la ñuy daw di jëm jamono yi dafa mel ni jàmm dañ fa doon wut ak nga stabilité bañ fa doon seeti ngir mën fa toog dafa mel ni jamono ji saa soo xëyee rek da ngay dégg ñu ne ñi ngi leen di rapatrier ñi ngi leen di indiwaat ñi ngi leen di refoulé yu mel noonu ban jàngat nga def ci situation boobu nga xam ne ndawi Sénégal ñi ngi koy dund jamono bi. tabaarkalla suñu Fallu jërëjëf ñoom lay jërëjëfatil bu baax a baax ci leen naan analyse bi pertinent waaye question bi pertinent na macha allah jërëjëf di wax ne nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax askanu Sénégal gis nañu semaine bii taxawaay bi nga xam ne am nañ ko avant ñuy agsi foofu nag ñu ñëw ci sa question muy xale yi songu gi ñu songu yoonu géej gi ñuy sax songu yoonu suuf wi nga xam ne ñaari demin la yoo xam ne dafa mel ni dafa feeñandoo man nag dama jàpp ne xëy na Sénégal dafa am tuuti cat loo xam ne dañoo xaw a topp maa ngi la ko doon wax keroog xam nga dafa am combat bu ñu nekkoon di ko mane diirub ñetti at ci ginnaaw ñu dem ba ay weer des ci ba tey ñu naan 5 mois 4 mois daanaka li ëpp ci ñu ko doon xeex seen yaakaar xaw a tas
ci li nga xam ne noonu la nguur gi communiqué ci réseaux sociaux yi. nguur gi daanaka ñu mu yebal ci télé yi ñu ci baree bari li ma la doon wax communication état la télé yi def ak rajo yi. li ëpp ci ñoom li ñu gënal ndaw ñi mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy seen yaakaar. du bokk ci élection yi. loolu nag pour nga mën a comprendre ne politicien kese la. day xaw a jafe. ndax dafa am loo xam ne moom buñ demee ba àgg ci yoon a koy doxal. dafa am nag loo xam ne communication la muy li état bi di def ci diggam ak Ousmane Sonko loolu nag mën na cee jublu ñaar ba ñett. mën na cee jublu bu nit ñi woyofalee ay waxam mu dëggal lim wax muy fexe ba écarté ko ci élection yi. mën na cee jublu comme nii mu demee ñu bari seen yaakaar tas ba duñ dem jëli seen identité yi. xam na gis nga nen bindoo woon nga xam ne ci histoire. bi ñu ubbee liste électorale yi. ci histoire xam nga ndaw ñi nen songee bindukaay yi dem bindu ji ngir am ay kayit mën a woteel yi nga xam ne moom lañ bëgg mu toog ci réew mi 2024 muy Ousmane Sonko. ñu ci baree bari tamit danañ leen tàyyeeloo pour ñu bañ a dem tàyyee dem jëli seeni kayit. ñenn ñi tamit buñ tàyyeelee liñ jàpp ne moo ko war a saafara mooy songu Barça wala Barsàq comme neen ko daan defee. moo xam dañ koy jaare ci ndox mi wala ñu jaare ko ci suuf si. man nag personnellement amu ci lenn loo xam ne ci ñaar yooyu danaa ko encouragé. ndax tekki neex na de waaye tekkee ci sum réew dafa dàq lépp. te itam ndaw ñi nañu xam ne lépp lu ñuy jëggaani ci réewu jàmbur. mi ngi suñu réew tey. kon Sénégal boo seetee li mu manqué rek lenn la. muy njiit yu baax. maa ngi la koy wax keroog depuis 1960. ba fi ñu toll. li ñu manqué mooy njiit lu baax lu gëm réew mi bëgg ko. boo xoolee li ko tàmbalee ci Senghor ba ci Macky Sall. ñi fi jot a jaar ñëpp bëggoon réew mi gëmoon réew mi faaliwoon réew mi moo tax keroog maa ngi la ci doon def benn révélation di la wan ne la kenn ku nekk ci ñoom France nga fi toogal te li koy firndeel mooy bi nga wàccee ci réew mi ci nga noppi ci Sénégal. nga ñibbi waaw da ngaa ñibbiwaat. fa nga xam ne ñoom ñoo la defoon seen ambassadeur teg la Sénégal. léegi nag gone yi ma leen di conseillé li nga xam ne jubtee nañ ko ñu teg ko ci suuf. nañu toog ci réew mi xeex leen war a xeex. buñ toogee ci réew mi te mënuñu dara ci li nga xam ne moom la ñuy soxlawoo jamono bu nekk am ay soxla. ñenn ñi sax yoruñ njaboot te mënuñu ci dara tamit. léegi Sëñ Fallu xam nga loolu lu koy régler. ñu toog ci réew mi. wàcc ci mbedd yi. mat ay millions de personnes. yaa ngi dégg jàkkaarloog Macky Sall pacifiquement. waaw pacifiquement bañ a yàq bañ a taal donte gis naa ne sax ba ci semaine bii ñu génn gis naa F24 demandé woon autorisation ci benn manifestation buñ bëggoon a tenir ñu récité leen ko tey boo seetee ci ñaari at ba ñetti at yi ñu génn daanaka boo doon wàññi maanaam liñ fi bëggoon a tenir ci ay manifestation pacifiquement ñu interdit ko dafa bari kon léegi day dem ba toll fi Ousmane tolloon mooy léegi ñu buñ demandé tee buñ yëglee tee ne dañu manifester ndax yëgle la loolu tamit faaw ñu koy waxee noonu yëgle la waaw doonul looy ñaan pour ñu may la looy yëgle la pour ñu encadrer la léegi nag li ma ci xam mooy buñ ko yëglee tee ñu yemale ñu autorisé ko ñu bañ ko autorisé ñu wàcc pacifiquement ndax réew mi tamit ñoo ko bokk te kenn ëppale wu bu boobaa nag ab jàmmarloo day am parce que bu autorisé bu wàccee gis nañ fi tàmm am xam nga li may wax nii suñu àq la ñun askan wi dëgg la wala du dëgg boo demee ci question bi da nga xam ne loolu suñu àq la ndax dañ ko faa bind ndax nit bu amee lu ko naqari dana ko wane boo demee ci téere yi jàngale sax dañ lay jàngal ne la naqar moom danga koy fajee ci anam yu bari benn nga wax ko wala nga jëf ko wala nga feeñal ko ci sa xar kanam léegi nag ginnaaw réew mi dañ koo bokk te ñi fi nekk mayul leen ko saraxul leen ko dañ leen koo dénk
dañuy àgg ak ñoom nag foo xam ne nii su fekkee ne saa yu demandé manifestation ñu interdit ko bu boobaa nag day jar nag ñu xam ne nag ñoom itam ñoo bëggul jàmm ndax ñi bëgg jàmm moom donte 10 manifestation lan demandé boo xoolee juróom-ñeent yi wala fukk yëpp dañ koo interdit kon nag day àgg foo xam ne ñu wane ne nag réew mi ñëpp ko bokk kenn ëpp ci sañ-sañ kenn te wane nan ba tàyyi ne nag bëgg nañoo respecté loi yi nga xam ne moom la réew mi tëral muy waa yoon muy li yoon di doxal ci mbedd mi nag mbeddam buur la day dem nag foo xam ne ba buñ la sësee nag ba nga àgg ci miir bi dèjà ku ne la woon Ousmane Sonko danañ ko tëj ci kaso bi ñetti guddi te génnul nga weddi ko ci jamono bi ci ginnaaw tuuti waaw mun nii di wax ak yow ku ne ma woon danañ ko tëj genn guddi rek ci kaso bi ma ne la loolu mënta nekk tey jii def na fa weer ak lu teg léegi tey mu def 2 mois waaw kon nag Sénégalais yi moom wane nañ ne nit yi jàmm lan wane nañ ne nit ci tiraanga lan wane nañ ne nit ñu am ak dal lan dégg nga léegi nag nguur gi ni ma la ko waxee ñoom ñoo war a doxal tuuti élégance ñoom ñoo war a def seeni bopp ay intellectuel ginnaaw ñoom ñoo tuddee seen bopp ay intellectuel intellectuel waxoon naa la li muy firi mooy fi nga mën a jëfandikoo sa doole nga jëfandikoo fa sa xel léegi nag dafay toll foo xam ne ñu jëfandikoo seen xel nag dafay daal di jot suñ mënul te jëfandikoo nag seen xel am na yoo xam ne buñ koy def nag pour man wax dëgg yàlla mënuma koo jàngatee lu dul provoquer population bi mais jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy continuer di dem jamono bu nekk tamit dégg nañ gouvernement Macky Sall même ci gouvernement bi mujjee taxawal muy Amadou Ba bi gouvernement de combat la ñu waxoon taxawal ay bërëbu liggéeyukaay wutal ndaw yi ay xëy ndax ñoom xamoon nañ ne liggéey manqué na ci jeunes yi lan moo indiwaat lan moo ci beesaat ba waral ñoom yiñ fi waxoon yëpp ngir jagleel ko jeunesse bi ba léegi gisuñu ci dara ba waral seen i di génn réew mi parce que dañoo mënut dañoo mënut boo delloo woon ci investir tey muy Amadou Ba daanaka rapport yu bari yu fii dégg boo ko jeexoon ba ca biir danga ci fekk turu parce que dañoo mënut dèjà moom nee na continuité Macky Sall lay doon comprendre nga ñoom dañoo mënut léegi nag 2024 dafa doon rendez-vous boo xam ne ëpp naa raté ci mim réew dafa doon rendez-vous bu am importance ci képp koo xam ne patriote nga loolu moo tax ndaw ñi man li ma leen digal mooy lu metti metti nan toog ci réew mi ñu jàmmaarloo Macky Sall pacifiquement bañ a yàq bañ a taal ndax am nañ ci droit réew mi ñoo ko moom donte moom am na ci wàll ñun tamit dañ cee am wàll réew mi ñun ñëpp ko bokk kon nag li am solo mooy dañoo war a xeex ak Macky Sall pacifiquement loolu par force la war a doon dafa war a may nit ñi jàmm parce que dénk la réew mi nag du tax nga jël nit ñi dugal leen ci ay ngunu ne leen nag kenn ku ne lu la naqari doo ko fi jooyee loolu pour man dictateur la réew mi ni mu fi nekk di installé ni ak dictateur la loolu nag dafa jot képp kuy gor nga taxaw ci loolu ñu dox ci nim ci war a doxee jëf ci lim ci war a jëf ba gor see ñu tee ci kaso bi nga xam ne tey buñ xamee ressources yu nekk Sénégal buñ xamee sàcc gu bari gi nekk Sénégal grâce Ousmane Sonko parce que ñii moom liñ def homme de l'État mooy nga boo duggee ci biir ngay sàcc ñi ñoom maanaam mëqal te ne muut soo ko mënul rek doo homme de l'État loolu moom moo am léegi nag ndaw ñi li ma leen di conseil mooy yoonu suuf wi nan ko bàyyi yoonu ndox wi nan ko bàyyi parce que tamit ñun xam nañ bu baax la am foofa am na ñu fa nekk ñoo xam ne tey buñ mënoon a am ñëwaat cëpp fii ci réew mi buñ ko mënoon a am duñ ko gëme bari na ñu xëcc woon ca gaal yu njëkk ya laa la wax de man xam naa bu baax li ma lay wax boo demee da nga day fekk ñooñu ñu mën seen bopp mais ñi nga xam ne tamit ay cas social lañ ñëpp moom laa la wax dafa am ay cas social yu fitwee woon fii dem bitim réew foofa far gën a metti ci ñoom fii ñu jóge waaw loolu dafa am donte Sénégal kaso la waaye lim tanee mooy da nga gis say mbokk da nga gis ñoo maslaan
te itam li fi nekk tappalee caaxaan yi fi nekk buñ ko xeexee dana fi jóge parce que tamit population bi ñoom moom réew mi keneen moomul réew mi nan toog fii ci réew mi xeex li ñuy xeex loolu mooy dëgg parce que l'islam gii ñuy bàkkoo tey ba am ci suñuy mbër yu nekk ci réew mi kenn ku ne yilif ab tariixa dañ koo xeex est-ce que buñ ko xeexutoon dana taxaw léegi nag am réew kenn du ko maslaa am réew kenn du ko maslaa li fi nekk ci ay caaxaan xeex kese ko fii jële parce que Macky Sall moom Ousmane Sonko wax na leen ko waxati leen ko rapport force la xam parce que bu ñëwoon jaar fi gaa yi jaar tey dum investir Amadou Ba moom ci boppam mooy taxaw na day def 3e mandat léegi nag mere gi mare Ousmane Sonko mooy bimu xàllee terrain bi ba mu yaatu nga xam ne kenn ñemeetut a taxaw Ousmane Sonko taxaw ci kanamam dëggal boppam ci ay discours yu radical doon opposition radical lii moo tax ñun ñu bëgg Ousmane Sonko fonk Ousmane Sonko lii moo tax ñun Ousmane Sonko mooy suñu pala a ba sedd bu ma ñëwee ci kaw Ousmane Sonko fan yi gis nañ ko mu def benn lettre boo xam ne Pape Alé Niang liir na ko wax ci li nga xam ne wax na ko ci concernant waa Benno Bokk Yaakaar ndax dégg nañ mu wax ne bu mbiru Benno Bokk Yaakaar bu leen ci passe seen temps ma ngeen focus ci li ngeen nekk te toog déglu ko naka nga déggee waxam jooy waaw loolu day dafa am ci ku mu jóge ñu koy wax Pape Alé Niang man nag ñaar yi lu jóge ci Ousmane Sonko lu ne waaw bu jógee ci Pape Alé Niang wala mu jóge ci ki nga xam ne mooy porte-parole waaw comme El Malick Ndiaye wala El Malick Ndiaye dañu xam ne lii lu wér la waxi Ousmane Sonko la bu ko keneen waxoon man na ne ay manipulation la waaw te itam effectivement ñun foofu la ñuy séntu Ousmane Sonko ndax man li muy jàmbat nii damaa yàgg a toog fii di ba jàmbat parce que patriote yi dañoo yomb réeral loolu rek mooy seen défaut man nañoo xeex bëgg nañ réew mi gëm nañ réew mi waaye dañoo neex a divertir loolu mooy seen problème léegi nag Ousmane Sonko li mu leen wax dafa mat a bàyyi xel ñoo xam ne ci moom rek lañ war a fakkiis waruñoo perte suñ taa ci leneen loolu mooy wax ji mais su fekkee ne tey biñ ko jàppee nii lan moo tax ñu réussir ko bu dafa tasee geeru Niger gaa yi war a wax ci Ousmane Sonko nekk fanaan geeru Niger Aïssata Tall Sall wax na Macky Sall wax na suñ gaa yi dañuy xeexi waaw suñ militaire yi fecc rek lan man suñ lii lan moo ñu différti lu dul loolu à part ñun ci jàpp te jëg ñu songu gaal bi kon ñoom bëgg nañ réew mi gëm nañ réew mi waaye seen problème mooy dañoo neex a divertir dañoo war a tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko parce que lii ñuy xeex loolu la laaj de buñ ko bëggee réussite loolu la laaj toog déglu ma gi moom naka nga ko déggee mel ni koo xam ne dafa am lu muy waajal ba taxaw naan ngeen toog déglu waaw parce que ki nga xam ne nii mooy sa pala A mooy sa pala B mooy sa pala C mooy sa pala D mooy sa pala E mooy sa pala F yaa ngi dégg mooy sa pala C mooy sa pala As mooy sa pala I mooy sa pala C mooy sa pala K mooy sa pala L ba M N O P Q R S T U V W X Y Z yëpp moom la man waxante dëgg aussi ñun moom rek la war a déglu waruñoo déglu leneen mais est-ce que amul ñun ñoo ko doon wax n'est-ce pas ñun ñoo ko doon wax ne ko ndigal la ñu déglu ci nu mu waxee est-ce que amul lu muy waajal wala fu muy bëgg a orienté nit ñi tamit déedéet orienté wuñu kenn boppam rek la ñuy orienté parce que amul lu ko mën a tee bokk juridiquement lan moo ko mën a tee bokk même ñi dem ci plateau yi naan nag Sonko mënut a bokk ci élection yi lan moo ko mën a tee bokk bu leen neexee nag ñu ne réew mi bu leen neexee nag daal mën naa ko dégg ministre de la justice wax na ko kooku moom ay waxam moog waxi béy wee ca mbedd maayam léegi ministre de la justice c'est pas n'importe qui ay waxam moom bokkut ak waxi béy wee ca mbedd ma non sérieux moog waxi béy wee ca mbedd ma parce que waxut droit kooku li muy wax du droit yow
contumace lan la. koo xam ne kenn gisu ko. waaw léegi nga gis nit ki ne contumace bi tëdd. mais ci li mu wax ne jàppee wuñ ko loolu. déjà ko jàppee ak li ko amee contumace. déjà est-ce que contumace bi xam nga ni. tëddeewut ci biñ ko jàppee ni mu nga tëddee ca ban ko jàppee ba mu jógee Ziguinchor di ñëw ci yoon wi ñu jàpp ko booba la jeexu. na ma waxante dëgg aussi droit du lu ñuy këllee wala ñu koy fa wala ñu koy caaxaane parce que droit moo yor am réew. droit ba réew lu mu taaru boo ci génnee droit lan moo ci des. droit bi il faut que ñu respecté ko buñ gis Ousmane Sonko nekk menace ci ñoom rek. ñu bëgg a jël droit yëpp tegee ne ngir sànq benn doomu aadama loolu c'est pas sérieux te aussi xeexu ñu Ousmane Sonko askan wi la ñuy xeexal. parce que doole ji Ousmane Sonko am fu mu ko jëlee ci askan wi. ñoom buñ ko amoon dunta la nekk. mais est-ce que askan bi découragé wuñ tamit. déedéet askan bi moom wax yaa ngi koy wax léegi kenn musul woon xalaat ne dina fanaan ñetti fan ci kaso bi. waaw mooy li ma la wax. xam nga nekkee lu mat 1 mois wala lu ko ëpp. waaw kooku est-ce que askan boobu tamit tooguñu di seetaan. déedéet tooguñu di seetaan xeex bi yàllaa ci teg loxo. yàllaa ci teg loxo. parce que buñ ko jàppee. ndaw ñi buñ génn bu am doole bi amoon mars 2021 wala bi xewoon ci 2023 ba tey puus nañ élection yi. parce que gis nga bimu tàmbalee rek avant muy àgg fenn fi. ci seeni pexe taal nañ ëpp 10 bëgg koo buux waa Pastef. naan ay attentat terroriste. beesaa ñu wax ci dëkk bi ba tey mënaguñ leen a jàpp. kon mbir mi ci gàttal ñoom bu fekkee gëm nañ yàlla nan xam ne yàllaa ci teg loxo. loolu nañ ko xam. xeex bi moom loolu la li ma la ci wax nii rek moo ko. da nga bëgg a wax ne askan bi. dañoo xam li nga xam ne moom la Macky Sall doon planifié. léegi ñu njuuy ko ci loolu bu fekkee ne da nga wax ne. dañu bëggoon. ak élection yi. wala pousse ko. te askan bi juguñu. ñi ngi toog dafa mel ni kon dañoo faussé plan wu Macky Sall. état ba fii may wax ak yow buñ sañoon askan bi génn yàq réew mi. waaw ba fii may wax ak yow buñ sañoon askan bi génn yàq réew mi ñu mën a jafandu ci loolu. pour ñu choisir seen candidat nekk ci seen i mbir. loolu da leen a yitteel loolu du yitteel leen. Macky Sall. Ousmane Sonko wuutu ko moo ko gënal foofu Amadou Ba wuutu ko moom ñu investir lu leer laa la wax. dañu théâtre nii rek. Ousmane Sonko wuutu ko moo ko gënal fuuf Amadou Ba mi ko ñun investir. loolu sëñ bi loolu doy na waar de. waaye loolu moo am Macky Sall Ousmane Sonko fi ñuy jaar nan. waaye moom wuutu ko moo ko gënal. Ousmane Sonko as gor la de. bu waxee kooku dafa am kàddu bu waxee. waxam dara du ko dindi. dafa bokk ak ñi nga xam ne bu leen neexee xonq bu leen neexee weex bu leen neexee ñuul. bokk ñëw tamit. ndaka nga gisee Guy Marius Sagna ak. déplacement yi nga xam ne mi ngi koy def fan yi gis nañ ko mi ngi def ay tournée vers Europe fenn ku ne mu dugg fa ay Espagne France est-ce que jàppoo ne ku ñuy préparer la pour élection yi. déet Guy Marius Sagna xam nga at yi yëpp dañ ko xamee ba tey nii lañ ko xamee. xam nga du lu bees tamit aussi. mais ci année électorale lañ nekk. ci année électorale lañ nekk. waaw loolu ñëpp dugg nañ dëkk bi. ñu rencontré militants yi. avant ñu ciy dugg. waaw Guy Marius Sagna ban ko xamee ba tey ci bañ lañ ko xam. waaw. ak ci xeexal réew mi ak moyen yu mu ko mënee. loolu moom wax dëgg yàlla askan wi ñëpp xam nañ li may wax. Guy Marius Sagna ban ko xamee ba tey. bam faloo député ak bi mu faluwut lépp ci yam nag. ban ko falee ba tey. boo ko dugalee ci kaso boo ko génnewaatee suba mi ngi waat ci terrain bi. lam nekkoon. waaw man ca lam nekkoon. te aussi bokkut Pastef. ci dëgg rek la fare. waaw loolu nan ko xam nga bokkut Pastef. moom ci dëgg la bokk ci dëgg la fare. waaw malheureusement nag li ko dajalee Pastef mooy dafa dajeeg Pastef moo fi nekk ci dëgg. ñu ci des ñëpp nag ci ay tappale ay wër-wërantal. mais jàpp ne ku ñuy préparer la ko war a doon candidat ci élection yi que ça soit Pastef wala. déet Pastef ñun moom. Pastef moom Ousmane Sonko lay préparer. kan la ñuy préparer keneen. Ousmane Sonko bi ne ci kaso bi tamit. yow tam loolu lu mu ci doon. buñ manee man moo tax. sànq ma ne la fexe pour mu génn ko. moo tax sànq ma ne la lin man daal ñun xoola lim xeex wàcc gi may wax sax buñ koy def c'est pas seulement xeex. waaw pexe mi mooy ñu wàcc pacifiquement. mais ñoom même bu fekkee dañ ko continuer téye ci kaso bi mais dana bokk ñun mën a wax daal mooy danañ ko téye ba du campagne loolu nag ñoo xam.
na danañ ko téye ba du campagne daal bu leen neexee commencé cee communiquer yaa ngi dégg waaye dana bokk ak du bokk kooku moom fare na bi ci yàgg na bokk gi par force ñëpp ko bokk Macky Sall dafa bëgg lu yomb affaire yi caaxaan yooyu muy def loolu waruñ koo seetaan sax saa yu ay élection ñëwee nga tànn ki nit ñi jox bopp ki nit ñi bëgg nga seppi ko ci élection yi mais loolu coup d'état askan la man waxante dëgg loolu coup d'état askan la wér na ndaka nga gisee liñ koy def foofale ci États-Unis gis nañ ay ñoo xam ne ay groupe lañ def fuñ ne fii mooy hôtel bi Macky Sall nekk ñu daw jëm fa yuuxoo def seeni li ñuy def ak benn oto boo xam ne ñu ngi ci def victime yi nga xam ne ñoo amoon ci manifestation yi yëpp ñu jiiñ ko président bi bañ nga xam ne barricade nañ ko sax moom ci biir ci benn hôtel boo xam ne fa la nekkoon ndaka nga gisee mbir moom tamit lim def fii lañ ko fay foofa rek xam nga dafa jóge ci dëkk bu amul démocratie boo ko doon tënk nit da ngeen jàpp ne amul démocratie maa nga tuuti rek boo ko doon tënk da nga naan tey dafa jóge ci dëkk bu amul démocratie dem ci dëkk bu di am démocratie yaa ngi dégg dafa jóge ci dëkk bu amul démocratie dem ci dëkk bu am démocratie lii kese mooy mbir mi léegi nag maa ngi félicité bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi wax dëgg yàlla lu ñu naqari ci réew mi fajal nañ ñu ko ci ñaari bés yi ñu génn ndax liñ def foofu franchement parler ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax te dañ koo def ak ay moyen nag xaalis bu bari ci dem dañ koo def ak ay moyen parce que nag xeex ak état yombut loolu mooy wax ci xeex ak état yombut kon ñoom dañ leen di félicité bu baax a baax rawatina nag ci oto boobu ñu jël ak émage yi ñu ci teg ba noppi tourné ko ci mbeddi Amérique yi loolu dafa am solo parce que wane na ne ñoom loolu rek déjà wane na ne caaxaan yi ñu doon chargé Ousmane Sonko ay tappale farewu ko kaw parce que lan lañ koy toppee lu weesu bi mu ko jàppee nii lan lañ koy toppee lu weesu image yi ñu tegoon ci oto bi loolu ñan ñoo ko def du état ticket yi fan lañ doon génne du seesu APR ñun doon àndal ñan la du ay takk waaw loolu la mën a wax parce que Ismaïla Madior Fall moo ko fal Ismaïla Madior Fall lépp lu jóge ci waa état bi ak ñi ko lu fi xew état la génneel na fu Ousmane Sonko amut kenn ku mën a génne fu Ousmane Sonko ne génne leen ngeen xeex Ousmane Sonko ndaka jekk xoola Sëñ Fallu Ousmane Sonko ndaka jekk artu lay def ndaka jekk day artu musta wax ne damay dem rek def nangam loolu mooy appel à l'insurrection mooy damay defe nangam saa yoo duggalee ne buñ defut lii ma def lii loolu artu la waxi artu dafa am ak wax boo xam ne danga koo wax directement pour fas yéene koo jëfe xaaroo ci kenn dafa fekk na nag dañoo nekk ak ay tappalekat yoo xam ne tiit nañ ci seen ginnaaw ñuy jéem a jàppalise doomi jàmbur joo xam ne xam nañ ne kii ku set la te lim wax ci réew mi nii ñu ko ñemee wax bariwul de lim wax ci réew mi ku setee ni moom mais patriote yi li nga xam ne def nañ ko foofale ci Macky Sall donte que ñu bari mere nañ ko mais tamit institution koo xam ne suñu réew la présenté mais respecté ñu ko woon a xaw a suturaal tuuti tamit déedéet lu tax ñu koy suturaal dañ ko war a weer parce que wax ko ci réew mi rek xam ne mais fii ci réew mi wax nañ feeg moom ci njëkk plusieurs fois ñaata yoon bari na ñaata yoon Ousmane Sonko ci boppam woo na ko ci njëkk ñaata yoon bari na mais su fekkee ne ki ngay waxal nanguwulaa dégg lim bëgg a def la bëgg a def su boobaa nag kenn ku ne moyen ya nga am moom nga mën a gérer du leneen kenn ku ne moyen ya nga am moom nga mën a gérer mooy li ma la doon wax rek ndax ñoom mooy li ma lay wax keroog ni ñoom dañoo woolu Ousmane Sonko tribunal muy dem ñu kar ko di ko wutal aw yoon ci audience boo xam ne bu ko neexoon du dem
yaa ngi dégg suñu waxee ñu ne bu jugee day woo xale yi pour ñu génn xeex te Ousmane Sonko benn audience publique bi mu ko mas a woo bi mu génnee di def déclaration da cee yokk sax ne woo naa ñëpp na ñëpp ñëw fekke si audience bi kuy ñëw na nga sangu ba set sol sa yére yu set ñëw taxaw yaa ngi dégg kon ñoom ndaka jekk ci ay pexe yooyu ñu nekk mooy lii nga waxaan nii rek kon ñun patriote yi moyen yi mën a répondre loolu la ñuy def ba génn ci parce que guerre la rek du leneen buñ demee ba Amérique amatul sutura parce que moom ci boppam bu fekkoon na bëgg na réew mi gën na réew mi président yëpp fa daje tamit Sonko est-ce que xam nga ne tey Macky Sall bu doon def Sénégal yëpp tëli jama ak or bàyyi Ousmane Sonko mu bokk moo ko gënal nit ñi waaw bàyyi Ousmane Sonko mu participer ci élection yi moo gënal nit ñi mu tabax Sénégal ay tëli jama ak ay or nan waxante dëgg ndax dafa am loo xam ne affaire dictateur yi mu fi installé depuis 3 ans yi ñu weesu loolu la war a bàyyi da koo yàgg a def Ousmane Sonko waxoon na ko bu yàgg nee na ko woon du ma Khalifa Sall du ma Karim Meïssa Wade te tey feeñ na bi ñu koy tëj lim ci jublu woon lan la mooy ñu fàtte ko ci kaso bi mooy turam fay ci ëtt bi ci pénc bi tey gis na lam mos Amérique xam na ni kii mooy borom réew mi gis na lim mos ci seen max bi sonkorisation bi yaa ngi wax léegi ne dañ leen ko tëj ñu gën a am doole sax yaa ngi wax léegi ne dañ leen mayut ñu wax fii seen li leen naqare waaw fii ci biir réew mi ndax du kon li am États-Unis mën nañ jàppee que ne faj mer la tamit liñ mënutoon a wax fii ci réew mi ñu dem wax yi ko fële faj mer la kay mais faj mer nag man dama bëgg ñu yemale ko ci ñu yemale ko rek ci comme nii mu mel nii gis nga 2024 waruñoo fal président faj mer waruñoo folli dañoo war a fal dañ fi teggi Macky Sall rendez-vous la boo xam ne du folli xam nga Sénégal ndaka jekk dañuy folli musuñoo fal Macky Sall kan moo koy dénk am réew dañoo mere woon Ablaye Wade rek ci doomam ji mais Ablaye Wade mais Ousmane Sonko bokkul de kon mën nañoo jàpp ne président faj mer moo fi am bu élection ci boppam moo fi dul am lan moo tax muy am lan moo tax ay élection di am sans Ousmane Sonko naka lay bañ a amee tamit waa léegi koo xam ne yow digganteem ak Adji Sarr contumace la tëdd na waaw digganteem ak Mame Mbaye Niang te ñoom ñu wax fii ne génn nañ turu Ousmane Sonko ci liste waxul dëgg ana kayit wa waxul ñoo ko wax de waxul dëgg loolu ay manipulation la rek ana kayit wi ana article bi koy wane biñ ne dissoudre noonu Pastef génne nañ kayit wi léegi rajo gi pourquoi génne woon kayit bi parce que xam na ne buñ ko defoon it buñ ko génnee dana doon loo xam ne ban koy def fekk na audience bi sax amagul parce que yow tamit kii bi du Rudo Maïga ku nu mu koy waxee ti sax constitution bi du Rudo Maïga boo xam ne heure bu la neexee ubbi laal lu la neex tëjaat loolu mënta nekk pourtant ñu ngi koy jiñ Ismaïla Madior Fall chaque jour ngeen taxaw fii waxoon ne ko am na ñoo xam ne sax tailleur constitutionnel lañ koy wooyee naan dafay taayee constitution bi nu mu ko arrangé ak yooyu noonu waaye lii moom mënu ci dara béy wéy na mbuus lii mënu ci dara lu yàlla teg loxo la loolu mooy dëgg lii lu yàlla teg loxo la lii mënu ci dara patriote yi na ñëpp waaj nañu dem jëli seeni carte te waajal nan bàyyi ñi ñëw naan leen boo ma joxee sa carte connexion bii laa lay defal ak lii di wut ay parrainage non ñun téye carte yi te diglu waaw ki mu war a diglu kenn rek la mooy Ousmane day bokk mooy suñu pala A ba sedd amun bee amun see loolu mooy dëgg sëñ Assane Mbacké dégg nañ ko mu wax ne ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable Pastef yi maanaam toogaay bi dafa yàgg depuis ñu jàpp Ousmane Sonko ba léegi defuñu benn activité te dañoo war a organiser manifestation ci Sénégal bi yëpp moom bañ na ko ba wax na ne fii Mbacké dinañ fi organiser une grande rassemblement ndaka nga gisee loolu nga xam ne wax na maa ngi ko ci jërëjëfatil di ko ci encouragé ci waxam boobu am na solo d'ailleurs as gor la kañ la jóge ci kaso bi
du wër ki dem bu yàggut waaw. waaw pour loolu nag dafa état bi war na cee jànge lu am solo war na cee jànge ne jàpp ay gor di dugal ci kaso bi ko génn taxut nit ñi noppi du tee nit ñi wax leen war a wax kaas leen war a kaas ci ñi ko réew mi jaral Guy Marius Sagna mii ngay wax ñaata yoon lañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi bari na ñaata yoon kon sëñ Assane Mbacké ñoo ngi koy wax ne ko kàddoom yi mu génnee kàddoom yi nga xam ne wax na ko am na solo te loolu moo war a nekk taxawaayu Pastef donte nag dara jërul yàkkamti xam nga li ma la wax xeex bi ay calcul la parce que du xeex boo xam ne da ngay ñëw rek sànjaafu ko defee ko nu la neex boo ko defee rek ñoom danañ seet fun jafandu xeex la boo xam ne dañ ay stratégie la pacifiquement daal war nañoo organiser wu wàcc ci terrain yi moom wàcc ci mbedd mi fees dell jàmmaar loolu Macky Sall parce que tamit gis nga nun ko xañee jàmm Amérique buñ ko xañee woon fii ci réew mi donte amatu fi jàmm de mais bu nam mel fee bu ko melee fii balaa mat une semaine waa ji dellu këram Amérique nag ak fii yemuñu parce que Amérique lin wutee mooy li ma la wax léegi lin wutee mooy fee dafa am démocratie fii amul démocratie loolu rek mooy seen wute loolu rek mooy seen wute parce que yow xam nga ne Sénégal yii buñ demandé manifestation nga autoriser leen xam nga ne duñ yàq duñ taal amul benn manifestation buñ mas a autorisé nga ne dañoo yàq wala dañoo taal amul kon ñi koy interdit loolu provocation la pour mën a xeexloo population bi pour mën a jafandu ci dara mais population bi tamit nan bàyyi yàq amul njariñ nañu wàcc ci mbedd yi pacifiquement image yi di dem adduna wërngal këpp buñ xasee ba xam ne kii dictateur la descend investir yi dootul ñëwati ñi investir dootul fi ñëwati te ñooñu dafa am rôle bu am solo bu ñu doxal investisseurs yi waaw buñ ñëwatul dafa am rôle bu am solo bu ñu doxal waaw te ay orange ak yii yëpp yi ñu def dafa war a dakk dañoo war a jàmmaarloog moom ñoom ñëpp ay réseau beeg réseau yii li ñu doxalee nii descend dictateur mën naa weesu application TikTok bii kañ nañ ko tëjoon boo amul VPN doo ci connecté wu loolu teguwul fenn amul fenn fu mu tegu mën nañoo def Sonko lu leen neex waaye génne ko ci sun xol yi loolu mënuñ ko nanoo xamante dëgg aussi te aussi ñoom war nañoo bëgg jàmm parce que boo defoon say tappale ba teg fi keneen it lii mooy continuer ñun fu mu toll ñu ngi ci ginnaaw Sonko de keneen falu nii rek taxul ñu bàyyi ko de déedéet ñu ngi ci ginnaawam te 2024 rendez-vous bu am solo la boo xam ne incha allah fas yéene wuñ koo rate te ñaanuñ ko yàlla te duñ ko rate aussi jërëjëf sëñ Cheikh dañ lay bàyyi nga tàggoo rek su ko defee ñu jeexal waaw jërëjëf am na solo lool sant bu baax di leen gërëm di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa comme ni ma ko waxee rek patriote yi nañu dem abonné ci IYTV xam ne askan wi la fi nekkal wér na ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal Seydina Ousmane gis naa ku mel ni Cheikh Bara waaw gis naa ay images yuy wane ne tane na ba mi ngi waaj a dellusiwaat loolu ñu ngi ci am mbégte mu rëy ndax soxla nañ ko wér na waaw kon nag ñu ngi ñaanal tamit Seydina Ousmane moom itam mu delluwaat ci njabootam mën a dellusiwaat ci patriote yi nam nañ loolu xam nga Ousmane Sonko ci kaw tali bii rek ci kaw tuwaay Oustaz bi dara dàq ko wala day def live tey macha allah xam nga loolu dara dàq ko wala day def live tey moo tax bari na site internet yu koy jàppalise mooy ne yéen sii de bis buñ ko sàkkaloon fexe ba turam fay seen site internet yi dootul amati ay àndal ak moom mooy réew mi loolu la yàlla dogal wér na moom waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum ñu ngi leen di sant di leen gërëm Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Senior lañ àndaloon ci analyse yu pertinent yi dañ koy sant di ko gërëm di leen sant di leen gërëm di joxe dig daje beneen yoon incha allah